alors toujours donc sama gars yi di leen fàttali ne yéen a ngi seen Senewood TV di leen wax ne mun ngeen continuer di abonné di partager di aimer suñuy vidéo di wax ne également possible na aussi ngeen suivre aussi beneen chaîne bu tudd Comet Radio le son qui vient de l'espace ak beneen chaîne tamit bu tudd Dépêche TV tamit nekk benn chaîne boo xam ne wàllu information kese lay traité mais Senewood TV daanaka lépp lay traité info people série sport théâtre tout lépp lay traité donc di am mbégte nag comme ni ñu leen ko waxee tout à l'heure dalal fii ay supporters moo tax fii ñu tuddee ko club des supporters ci émission bi alors gannaaw ba ñu jógee nag ci défaite sanglante bi nga xam ne moom la Paris subir face au Real de Madrid xam naa Mbaye dina si kontaan bu baax maa ngi koy gis muy rey dina si kontaan bu baax xam nga donc dañuy ñëw ci beneen sujet ñëw ci Sadio Mané alors les gars Sadio Mané parmi les meilleurs joueurs au monde nekk Liverpool comme on le sait di fa def lu am solo parmi les meilleurs buteurs là-bas jóge Coupe d'Afrique remporté ko ñëw dellu si Liverpool on a vu que kenn célébré ko gars yi ne lu tax ñenn ñi nee nañ Salah moo tax wala yeneen ak yeneen loolu seen avis Khadim d'abord sa avis par rapport ak loolu. waaw sama avis moom man je comprends quoi. vas-y comprendre naa situation bu baax parce que xam nga Sadio Mané fi mu nekk ak yeneen gars yi fi ñu nekk du benn quoi moom ak finaliste bi ñoo bokk club moom ak Salah waaw pour ne pas mettre en mal Salah moo tax ñu def loolu quoi moo tax. au départ dañ ne woon Sadio Mané moo ne bëggul ñu célébrer ko mais on s'est rendu compte que du Sadio Mané moo wax loolu. non si du Sadio Mané moo wax loolu mais coach bi ak joueurs yi ci boppam. ñoo ci Alexander Arnold wax na ko. parce que nee na moom mënul célébrer victoire u Sadio Mané bi. mais parce pourquoi que Salah parce que Salah mais football boo gis am na victoire am na défaite. waaw d'accord loolu dëgg la. am na un vainqueur et un vaincu. seen xalaat moo demee noonu quoi peut-être ñoom bu ñu ko defee Salah du nekk à l'aise quoi. d'accord parce que ñoom seen intérêt club la ñuy xool aussi. d'accord Mbaye si kaa boobu. man mën naa am ab compréhension ci loolu mais doonul lu may accepter. nekkul lu ma au moins mu doon lu symbolique sax. loo xam ne vraiment lu symbolique quoi. doonul lu ma nangu quoi. parce que àdduna ñëpp mënuñu bokk di kontaanandoo. tout à fait. dañ doon jogante ñoom ñaar yàlla dogal na kii am na ndam ki am ndam pour man mérito na minimum ab applaudissement. mérito na sax ñu tàcc ko. waaw waaw tàcc ko dara jaal ko tuuti. te surtout que nee nañ ku def lu rëy am lu rëy. ku def lu rëy. d'accord am lu rëy. waaye ku def lu rëy ko xam ne ñëw na amul dara. ku def lu rëy am lu rëy. ah en tout cas daal moom man d'accord ma loo. waaw. d'accord Laurent ci cas boobu lan nga si xalaat sa gis-gis. bon fii moom lu affaire football surtout sport lu am rek bon esprit yi day divergent quoi. tout à fait looloo si intéressant sax d'ailleurs. ok parce que ñun la preuve sax suñu groupe WhatsApp bi affaire football rek lañ fay réseau bi lañ koy woowee di leen nuyu ñoom ñëpp de passage xam naa dinañ fi mus a toog ñun ñëpp. tout à fait débat bi gën a neex quoi. débat boobu yëkkati woon nañ ko fa. la preuve Lampard ne leen moom def leen si ndànk quoi parce que Sadio Mané moom genre yeneen yooyu la te mu bañ loolu pour bañ a frustrer Salah yàggul ma gis ay images yu ñu dugal yu ñu bind ne Sadio Mané moo demandé à ce que kenn bañ a feeti affaire pour bañ a frustrer Salah quoi du moment que moom élément bu important la si Liverpool ak yooyu mu xaw a compréhensible mais man personnellement sama xalaatu bopp quoi. je trouve pas que nit ku gagné ñëw. kenn warul la sargal. mais c'est pour ñenn ñi c'est inadmissible. ne gars yi nañ ko defal sax au moins aide d'honneur moom mu taxaw ci kanam ñu tàcc ko mu accolade ko féliciter ko. prochainement Salah mun na gagner. Sadio Mané da koy defal loolu. du dëgg. et puis Salah bon moom moo fair play quoi pour man. du moment que moom sax bi ñu koy jox ballon d'or bi Dakar lañ ko joxee fii Sadio Mané était là présent toog tàcc ko féliciter ko bi ñuy jox Sadio Mané ballon d'or Égypte la woon. mais pourquoi moom deful acte de présence ñëw tàcc ko félicité ko comme ni mu ko defoon defu ko si biir match yi sax da ngay gis ay détails yoo xam bon xëy na joueurs yi noonu la ñuy mel. même ñun fii suñu football léegi bon day am ñoo xam nañ naan duñ passé. non bu Salah beeg Sadio Mané moom amul fenn man moom wax dëgg yàlla je trouve que ni bon. parce que ñaari géant lañ yoo xam ñaari légende lañ yoo xam ne instant bi ci football. peut-être xëy na dirigeants yi ñu ngi leen jéem a manager pour que ay frustration bañ a am seen biir. mais quand même célébration aussi tamit. non moi je suis catégorique.
war nañ mën a sant ay couloir am quoi parce qu'il le mérite. si. parce qu'il le mérite. mais est-ce que bu doon Salah la aussi noonu la fay demee. waaw mun na bañ a tam demee na mais nag tam lenn tam da ciy joué quoi Sadio Mané moo gën a mën a dékku que Salah pour man moo gën a mën a accepté. non mais moo gën a mën a mooy gën a neex a waxal. lu tax loolu su biir kër sax dañ fay nekk ñaari nit di jote. lu tax loolu gën a neex a waxal moom la ñuy ñëw di jàpp. lu tax loolu yow laa mën a waxal. mais est-ce que Salah dafa parce mos que a moom kooku ni muy déggalee nii. waaw mais est-ce que Salah dafa mos a wane beneen comportement boo xam ne dafa wane dafa dëgër bopp wala dafa réew wala dafa leneen ak leneen. gis nga c'est-à-dire gis nga loolu. ab confirmation kese ci la ne Liverpool yitte bu ñu jox Salah joxuñu ko Sadio Mané. waaw loolu tamit lu ñu war a waxtaanee la parce que gannaaw bu ñu jógee ci manque de célébration bi nga xam ne waroon nañ ko am na ci Sadio Mané dañu gis ne Liverpool Sadio Mané mu ngi si fin saison déjà gars yi nee nañ li ñuy fay Sadio Mané sax vraiment ak li ñuy fay Salah comme yàlla ak yàlla yi. waaw te Sadio Mané nekk joueur boo xam ne pratiquement mooy deuxième meilleur buteur bi si je me trompe pas ah ba pare ñu recruter keneen koo xam ne. ci même poste bi mais Sadio Mané toujours di briller mu war a nekk en fin de contrat ba léegi waxuñu ko wow na waxuñu ko tooy na ñenn ñi aussi ñu ngi naan est-ce que loolu du ñàkk fulla du ñàkk caractère wala ñàkk personnalité par rapport à ça. bon pour man question boobu jarul ñu ciy attardé wu trop quoi parce que Sadio Mané am na manager xam nga am na agent quoi te j'espère que ñoom koowuñu dofuñu yéen baal ma si wax ci j'espère que ne ñoom dofuñu. quant à Salah ëpp ko salaire moom fa la fekk Salah bi muy ñëw contrat bi mu signé boobu fee la jógee équipe boobu équipe bu ndaw la fa la jógee ñëw. mais évolué na quand non si évolué na mais depuis boobu léegi. mais Salah aussi contrat bi mu signé Salah daanaka bi mu ñëwee Liverpool la ko gars yi nga gën a xàmmee de. non xamoon nañ ko. Salah jaar na feneen mais kenn du jàpp ne sax jaar na si yenn club yi. waaw d'accord sérieusement parlant. mais bi muy ñëw liñ ko jëndee contrat bi mu signé Sadio Mané bi muy ñëw signé wul contrat boobu parce que. Salah niveau bi mu ñëwee foofu Sadio Mané ñëwee ko foofu loolu dañ koy nangu. mais bu signé waatee. ci même critères yooyu. là mun nañ d'accord dafa ñàkk fay mais mun na signé waat tolloo ak Salah parce que signé waatul benn contrat boobu ba léegi moo nekk nii. erreur bi mu def mooy at yi mu signé moo bari te munoo signé si biir contrat bi nga ne non dañ koy yokk contrat la eggagul à terme mais fu mu toll nii nañu xool fii fin saison beeg contrat am di jeex. ñu xool buy signé waat nu muy mel ndax day dem feneen wala. waaw buy renouveler waat moom vraiment dina. ci li ma yaakaar dina salaire am dina gën a évoluer. Sadio Mané il doit quitter Liverpool. parce que su fekkente ne da nga. xanaa ñëw Real. waaw ñëw Real. wala fenn yow yaa ngi rejoindre sama waa ji kat. finalement yaa ngi bëgg ay non lay wut ay tout wax nga fi Mbappé wax nga fi. Sadio Mané il fait partie des grands joueurs. Sadio Mané jour la ba nga xam te ne jour bu mag la. mais lu tax mu nangu Paris loolu muy def. Paris joueurs yu mag yi lay jël. mais Sadio Mané yaa ngi dégg. moom moo war a fexe ñu respecté ko man quand tu ne me respectes pas je vais te faire. da nga jàpp ne amul fulla amul fayda. amul fulla amul fayda moo ko wax léegi ne moom dafa nekk wala fa benn genre wàlliw affaire yooyu du wàlliw c'est un footballeur. footballeur kii di footballeur xam nga wax genre race bu war a nekk si yow. waaw il doit se montrer comme un footballeur Sadio Mané. mais est-ce que moom tamit war na mën a nekk foofu di tal ay affaire est-ce que agent moom moo war a. par rapport ak non même si des fois y a des choix yoo xam te ni day. yow yaa koy wax sa agent waaw. mais day fekk da nga nekk ci contrat. waaw léegi yow balaa ngaa foofu la ñuy xamee ni Sadio Mané moom. Sadio Mané la wala il faut mu prolonger waat renouveler contrat doon signé ba léegi mais bu signé contrat yow duñu signé contrat. contrat bi jeexul ma naa la da nga yokk wala mais contrat bi mun nañ ko revaloriser. mun nañu revaloriser contrat. waaw vraiment loolu day am surtout nag bi day am. surtout ça mun na nekk. wala mercato jot nga ne damay dem. voilà loolu mooy choix. non damay dem day fekk sa contrat di. mais même bu jeexul boo nekkee su contrat di forcer dem nii. du ma dem sax damay. mais bu leen neexee dañ la dul joué loo ci boppam doo dem dañ la dul joué loo. te sax nag tam contre ma ñuy recruter ay yeneen joueurs si poste sama. du nga yor benn joueur rek bàyyi ko foofu équipe bu nekk da nga bëgg yor ay doublure yoo xam day am niveau kee wala mu xaw ko jël. mais supposons indi kooku mais supposons que doublure yooyu briller comme moom ni mu briller. wala sax briller pourquoi ça bëgg wax doublure boobu pour moom la. mais doublure boobu noonu ni mu nekkee doublure am la nekkee doublure Salah. mais Sadio Mané bu nekkee tey Sadio Mané ak Salah ñoo bokk bosu rek. ki des côté bi ki disee côté non mais Sadio Mané quand même Sadio Mané quand même joué nañ ko si poste yu bëri quand même. xam nga que dafa dàq football Salah da ko ëpp qualité. Sadio Mané mun na jouer si digg bi mun na jouer en pointe mun na jouer côté bi mun na jouer côté bi Salah benn côté rek la jouer
bañ dalee seetaan football ba léegi Salah benn côté rek lay joué côté droit kese bu fa jógee rek c'est fini. ñun ñëpp gis nañ loolu Sadio Mané mu ko potentiel. moo tax ñu koy déplacer di ko indi fii di yóbbu fële. waaw mais kooku nag est-ce que jaaduwul ñu gën a revaloriser salaire am. buy signé waat moom laa la wax buy signé waat. parce que Salah gis nañ fi Salah aussi tamit toll na benn moment ñu ko def lu mel nii quoi. mais li nga wax noonu dëgg la jaadu na yoon la. lu mel nii yoon la ñu gën a Sadio Mané dañuy wax def rek mais man gisaguma luñ ko def de. xam nga kañ laay gis ni def nañ ko. bis buñ ko jëlee relégué ko ci banc bi di zélo keneen. Sadio Mané mu ngi joué. day xaar ba egg si. non lan mooy humiliation. toog ba déedéet loolu mu nekkee humiliation. du moment que amagul. boo ko relégué ci banc bi mooy ko. Sadio Mané ku koy relégué ci banc. xanaa ku bëggul gagné. tout à l'heure non. non dama ne buñ ko defee loolu ma ne def nañ ko. parce que ba léegi gisuma ko def laa wax. mais waru xaar. mais sérieusement waru xaar nag ba toll foofu. sa waay moo posé question boobu du probabilité de. Sadio Mané kenn du yor joueur bu mel noonu bëgg a gagné di ko teg ci banc. ñun ñëpp d'accord nañ loolu Sadio Mané il a été toujours titulaire. mais nag soo du ñàkk yenn jour nga toog. mais génne nañ ko si final bi génne nañ ko si final bi mujjee rek mu pas final yàgg na mu merci day génn. day génn. waaw mais mer bi mu mer aussi ça veut dire. non waaw loolu leneen la moom la waxul kenn du ko xam. frustration la boo xam ne du jour boobu kese de. parce que à chaque fois dañuy gis ni moom la waaj di génne. c'est-à-dire Klopp il ne respecte pas Sadio Mané il faut qu'on se dise la vérité. respecté wu ko. par rapport ak considération mais Klopp aussi tamit defar na Sadio Mané aussi tamit ah. d'accord mais defar na ko quand même dem na si mujjantal bi. mu bëgg a débarrasser wu si moom. donc maanaam da ko bëgg a jaay quoi. débarrasser wu ko moom da ko bëgg a débarrasser wu si moom. da ko bëgg a jaay quoi. da ko bëgg a jaay kay. loolu la wax. da ko bëgg a jaay. ah non xam nga c'est-à-dire xam nga tollatuñ ci jamono. fi ngay xaare nit ki wax pour nga xam li mu bëgg a def. maintenant boo référé wu ci fee yi da ngay xam ni. Klopp il ne veut plus de Sadio Mané. il faut que tu dises la vérité. boo soxlaatul moom du jour boo soxlaatul. bu ko soxla moom yow soxla nga ko. il n'a pas le choix. yow soxla nga ko Real ah. day ñëw Real sax dafa war a ñëw Real. waaw. d'accord xanaa yore Vinicius. waaye man damay ñëpp laa soxla na ñëw. man damay defar laa toll. yore Vinicius ay non de. si defar laa toll. Sadio Mané dama ko recruter par non. Sadio Mané mais turam wax ci turam si turam pour jëli ko. ci loo sukkandiku dama sukkandiku si ay performance am. Sadio Mané performance yi def tur bi. Messi lu mu ñëwee deful performance doo am tur. Messi lan la ñëwee. Ballon d'or. non Messi daanaka aussi tamit lu mel ni Sadio Mané moo ko dal c'est-à-dire que benn moment moom sax au contraire moom moo prolongé wul contrat am. moom moo waxul wow na wala tooy na ba finalement gars yi jaar yoon boobu mu am benn porte de sortie donc lu mel ni comme Sadio Mané nii daanaka moo ko dal. ci côté boobu ba tey sax boo xoolee pratiquement kaay bokkuñu. Messi boo xoolee problème mu xaalis moo tax mu dem. moo tax mu jugee par augmentation waaw ñëw Paris. yaa ngi dégg mais Sadio Mané instant bi ku koy recruter footballistiquement Sadio Mané. war naa yu fu ne Sadio Mané boo ko tegoon ni si marché bi di jaay du la am. mais gars yi nee nañ amul fulla gars yi nee nañ respecté wu ñu ko foofu aussi tamit amul fulla gars yi kenn respecté wu ko aussi tamit. gis nekk mais tam il faut ñuy bàyyi nit ki. ndaw mbir gi muy waxal boppam quoi Sadio Mané. mais ndaw mbir gi bu waxulee aussi les gens vont interpréter boppam di wax. les gens vont interpréter li ñu gis. parce que mais bu ñu interpréter li ñu gis. te moom génnul di wax. kon dañuy sonal suñu bopp rek. waaw kon moom moo ñu bàyyi ñu interpréter. non interprétation moom ku nekk yëfur nga interpréter nu la neexee. mais kenn du fi wax ni par force lii la. mais tey jii moom mi mu concerné. musul taxaw ne moom je ne me sens pas bien à Liverpool dama gis ne dañ may lii wala lee musu ko wax. kon dañuy jàpp ne rek que moom moo fa bëgg a toog. Sadio moom moo mel noonu. du dëgg Sadio moo mel noonu. wax nga ko léegi il est toujours timide. non loolu nit ñi ko nit ñi ne moom mooy genre. waaw léegi jamono ji Sadio boo ko xoolee rek léegi jamono ñi gars yi est-ce que mën nañu wax ne avenir u Sadio Mané mu ngi Liverpool ba léegi. moi je dis non mais je vous propose quand même d'ouvrir le débat mais je dis non. Khadim. bon man li ma jot a gis moom vraiment je trouve pas quoi. avenir am nekkatul Liverpool waaw parce que. mën nañu wax ne aussi Liverpool jël na fa lépp quoi. sama jàngat amatul benn challenge. jël na fa lépp daanaka sama jàngat ci loolu. mooy waa ji club bëgg na ko mettre teg na le. mais amul pexe amul solution. amagul solution. waaw loolu am na amagul solution parce que. Sadio Mané génne na ko ci poste bi mu doon joué. indi fa Luis Diaz. di ko zélo attaquant de pointe loolu. terewul muy dugal waaw. terewul mi ngi joué. waaw mais problème bi mooy amagul opportunité bu mu ko génnee ci biti.
man loolu laa gis. mais lan la Liverpool dañu par rapport à ce qu'il veut faire à l'avenir. non Liverpool lan la. écarté Sadio Mané. Il l'a bien dit. mais bien sûr sama. mais loolu pour mais amagul dañu am benn plan de jeu wala lan la club dafa am beneen plan de jeu. man moom wax dëgg yàlla man partagé wu ma avis boobu quoi. dama ko bëgg a écarter fële ku yor joueur bu mel noonu di ko écarter non toujours gis nga football ah li ma ci xam as tuut quoi. soo indee joueur ñaari joueurs yi bokk profil. da nga ciy xool ki nga ci gën a mën a déporter feneen mu ëpp fa avantage que kee nga def loolu. pour man non mais pour man loolu la. waaw d'accord comprendre nga parce que ñaari joueurs Beckham bi muy ñëw Real ma je me souviens très bien. moo nekkoon suñu meilleur joueur Manchester United. bi muy ñëw Real Madrid. mais bul jaawale lan la doon jouer excentré droite la doon jouer xam nga ku fa doon jouer. Luis Figo moo fa doon jouer. tout le monde se posait la question Beckham bu ñëwee fu muy jouer Beckham bu ñëwee ban poste lay jouer. ñun ñëpp xam nañ ni techniquement rek jël bal bi nii rek du jouer. Figo moo ko mën waaw. mais sur les coups de pied arrêtés. centre yi corner et autres dóor coup franc yi. ñun ñëpp xamoon nañu Beckham il est tout ça waaye lu mu def dafa jël Beckham recadré ko yóbbu ko milieu terrain mu mel ni fa la mus di jouer parce que xam na ni moo fay ëpp potentiel kële. mais problème bi mooy loolu rek. yamul bis bu ñu demee nag bu mu jël ko écarté ko complètement te ko ci biti. laa ñu xam ne da cee. non du benn parce que mais ndax Sadio Mané dafa war a yegg foofu ba pare. soo ko mën a réaliser. non mais problème bi mooy Sadio Mané Luis Diaz da koo gënul foofu mu nekk. non Luis Diaz côté boobu mu nekk. Luis Diaz Sadio Mané gën fa Sadio Mané def fa lu fa Sadio Mané def. Sadio Mané fi ñu ko yóbbu noonu kii dafa mel ni déggul li ma ko wax fi ñu yóbbu Sadio Mané noonu boo fa yóbbee Luis Diaz doo am si moom dara. yóbbu fa Salah. nga yóbbu fa Luis Diaz Salah boo fa yóbbee doo fa am dara. lan la doon jouer ci Coupe d'Afrique bi côté bee rek la mën. Salah lan la doon jouer ci Coupe d'Afrique bi. moo tax la preuve. mais la déedéet loolu du preuve de Salah daa amul daa joueur yi ne fee la yorul fële. lan la def ci match yi. mais joueur yi ñoo benn. moo tax déggoo lu ma la wax dama ne la Salah dafa raté Coupe d'Afrique bi. mais. il est passé à côté. mais passé wul à côté passé wul à côté de. non da ngeen di jaawale bu leen confondre. déedéet bu jël Liverpool il ne vaut plus de Sadio Mané. non bu jël Liverpool boole tëkkale ko Égypte du benn privéegul loolu. mais Liverpool du Sénégal te pourtant gis nga Sadio Mané match yu muy def foofu. Sadio Mané kañ la commencé def match yooyu. ah Coupe d'Afrique bu rëy la def. ah Coupe d'Afrique bu rëy la def. non Coupe d'Afrique moom waxaluñ ko moom. Coupe d'Afrique bi kenn waxatu ko. moom laa lay wax noonu. mais Salah porté wul dara fële. mais Salah déedéet daa jéem na porté de. def fa dara mais Sénégal joueurs yi yor seen Égypte yoru ko. ñoom marqué lañ doon. xëy na yow da ngaa seetaan ñoom gis nañ ñoom seen tactique lañ indi. di taxaw seen camp. mais parce que amul am yi Sadio Mané am fii amu ko fële. am yim am Liverpool amu ko Égypte. ñoom ñaar ñëpp am yi ñu am Liverpool amuñu ko. d'accord li ma la wax mooy Sadio Mané porté seen équipe. club bu mu mënti dem actuellement ci àdduna bi day joué. on n'en disconvient même pas. moo tax boo ma nee entraîneur du ko bëgg a écarter. ci kaw mu nekk en forme. ci kaw mu nekk en forme waaw benn dal ba nga xamante ni amul cofeel ci yow bëggu la dem na bëgg a débarrasser wu si yow. mun nga bëgg débarrasser wu si nit ki te doo ci mun dara muy jouer chaque jour. mën nga bëgg non mais bu yàggee mu débarrasser wu ci moom gaaw débarrasser wu de. bu yàggee mu débarrasser wu ci nekk nii mu ngi fa nekk du si débarrasser wu. Henri Camara mu ne club même boo fay dem. président bi bëgg la bay jooy. te entraîneur bi soowul ci yow. mu ni ba yoboo toog. tout à fait. c'est le cas de Sadio Mané. non mais club wane na carrément ne bëgg na Sadio Mané xanaa léegi la. non man loolu ma jaaxal club kañ la bañ Sadio Mané man loolu jaaxal na trop de. parce que entraîneur boo gis gagné la bëgg. parce que club Sadio Mané sànni ko loxo écarté. xuloog moom non du question bañ. waxtaan ak moom. non club du question bañ. conférence de presse wax ne non c'était rien nangam expliqué. non loolu du question bañ. mais. loolu du question bañ bu doon keneen bu doon beneen coach peut-être dina ne booy bi dafay jéem a réewantu xaaral ma yar ko. xam nga yeneen ak yeneen. mais club bëgg na Sadio Mané xëy na peut-être. mais bëgg na ko bi am diggante Mané ak Salah aussi tamit loolu tamit mu ngi poser problème. parce que man personnellement attends je vous coupe pas man j'ai vu une vidéo boo xam ne. j'ai vu club retour Sadio Mané CAN. club di féliciter Salah. muy féliciter autant pour moi Sadio Mané. mais Salah di génn rek club bàyyi. waaw parce que xam nga wax naa la fi sànq ñaari nit. mais loolu dafa garaaw mais loolu gën a neex a waxal. comprendre nga man tey mun naa am tolérance bu toll ni tey. mais Salah mooy kan ba waruñu célébrer. ba waruñu jox Sadio Mané loolu du yoon man d'accord ma loolu. d'accord bu doon man maay loolu moom du yoon. il est bien club entraîneur dafa bëgg gagner stabilité wu équipe am rek léewul. mais tey bu ko leeree ni tey bu defee loolu. Sadio Mané Salah loolu mun na génne Salah ci saison bi. seen saison mun naa yàqu quoi qu'on puisse dire. Salah mooy faire de lance. léegi ñaata at léegi Laurent sa biir comprendre nga sa biir kër. te Sadio Mané xëy na moom mun na dékku loolu. yow lañ koy def yow lañ naan yow yaa mun muñ moo tax ñu lay wax lii. mais seen kër du ñàkk léeg-léeg problème am fa ñuy woo kenn si ku ne ko yow laa mun a waxal bàyyi.
parce que xam nañ ne bu dul moom rek bu bàyyiwul rek kee du musa bàyyi. kon Sénégal bu matee du dañ quoi. genre loolu mais léegi loolu laa gis mais léegi Laurent ma laaj ko benn question léegi mu am lu ñu war a xoolaat la ñaari vraiment doom ci biir këram waaw ñu dem defi ab examen pare ci examen bi kenn ki am na kenn ki amul léegi kële moom ki am moom dañ ko war a xañ moom mbégte bi mu war a am kenn waroo ko def dara loolu moom du yoon quoi loolu du yoon même bu dee non Laurent loolu du yoon loolu moom du yoon club moom d'accord non loolu kenn newul ni yoon la si négociation bi mais dafa am période bi muy négocier ak moom xam nga benn bañ ci gémmiñ de su ko yee gros day dam nga ñaax lu leer nga wax des koy soccu dara te boobu waatal lool li muy wax ni benn bi des ko yee gros dañ koy soccu ba mu weex tàll waaw del li muy wax ni am na suñu kër amaat fa amati fa la preuve ndam bu muy jël coupe bi fii ndam bi muy jël coupe bi fii Eric fu mu doon jouer Eric jouer na beneen équipe ñu daje ñu dóor ko mais bu ñëwee kër ga dañ ko félicité dañ ko encouragé non football nii la góorgóorlu waa leen dina baax di ko ñaawal sibile di ko ñaawal non mais sibile ngeen ba nga defuñu ko feetu nañ mais defuñu ci kanamam comme niñ bëgg niñ war a def comprendre nga parce que am nañ football sax la pour football sax day bañ jubile ngeen mais nag sax day bañ nga gagné di xaw a am mooy def kee football sax day bañ loolu mais l'essence jubile nañ mais pas bu moom bu toogee dina am yoo xam dañ ko mais fee nag ñoom dañoo jubilewul fee nag ñoom fee ñoom dañoo jubilewul dafa mel ni dara xew fa dafa mel ni dara xew fa non pour man te da ngay gis ay Bayern ah ka fa nekk te jéewul sax waaw bi mu ñëwee defal nañ ko benn surprise non équipe yëpp PSG la même chose Marseille la même chose mais attends le meilleur joueur au monde l'un des meilleurs joueurs au monde ñëw si Sadio Mané moo war a identifier nit ñi wax nit ñi ko moom lan lay dund foofu parce que loolu dafa sonal Sénégal mais loolu du yoon mais xanaa nootal la fay dund nag comprendre naa moom la neex del man tey du ma mel noo xam bu ma neexee ngeen lekk sama loxo kenn di ma noot kenn du ma noot yaa may dégg c'est-à-dire xëy na moom mu ngi waxtaan ak entraîneur am si suuf lu kenn dul yëg mu yor comportement boobu te loolu feeñul ci moom du moment que saa yu duggee ci terrain bi valeur am musul wàcc chaque jour ni meloon lay mel kon man jàpp naa ne xëy na loolu benn solo bu muy joué pour bañ a frustré Salah man jàpp naa ne loolu la day mel ni bokkutul si famille bi Sadio Mané non bu wax loolu ban famille loolu ngay réer boo waxee loolu ndax lan day nekk à l'écart wala dafa gisatul wala paasutuñ ko wala zéewatul wala lan amatul sax volonté sax man gisuma loolu li mu doon amoo engagement ci gisuma loolu de keroog gagné na fi match moom kese amatul gagné na fi match moom kese ko mais Mbaye Diop problème bi mooy dans l'ensemble du match kenn gënu koo def non du question ñàkk volonté poste bi mu doon joué fi mu doon joué ak fi muy joué léegi du benn ko déplacé ci laay ni indil la ma ko ci laay te fi muy joué léegi Sadio Mané sax mooy poste formation am nag ñun ñëpp xam nañ ni Sadio Mané numéro 10 la woon léegi lay dem ci côté parce que football moderne bi léegi ci côté bi ngay gën a jouer pour gën a mën a briller waaw mais Sadio Mané numéro 10 la waaw gis nañ ne aussi tamit même célébration aussi moom xaw na aussi parce que li nga ko waxal tamit du ma ne gongo du ma ne 100% loolu la mais aussi tamit man dama si xaw a tey dama gis ne célébration bi gars yi jëlee coupe bi aussi tamit ah bi gars yi jëlee coupe bi dafa rocceeku ndànk xëy na peut-être dafa doon bañ champagne bi laal ko wala dara laal ko gis naa ne dafa rocceeku ndànk xam nga gars yi célébrer moom mu toog tamit c'est une façon de dire que Sadio Mané aussi tamit lu ñu ko waxal tamit loolu la loolu volonté personnelle am parce que bii waa ji nar a yëngal champagne bi daf ko déy ne ko xaw ma lan waaw loolu doon daw champagne bi la doon daw mais defal naa bul gis ni moom bokkul ci fête bi rek da nga xam nga lan ngay xool est-ce que amul frustration avant loolu est-ce que moom sentirul si boppam ni bokkatul quoi est-ce que du génne bi moo ko metti mais non je pense pas que génne bi moo ko metti man yaakaaruma loolu quoi parce que en tant que grand joueur loolu quoi problème mooy gars yi ñii dañuy fàtte ñoom ay professionnel lañ bokk la voilà duñ benn et puis sax Sadio Mané instant yi nii pour man dara waratul fëkk bëtam quoi gis na lépp ku mu woon rek la gisul te c'est pas évident léegi avenir Sadio Mané les gars léegi l'avenir de Sadio Mané pensez-vous que Sadio Mané doit quitter Liverpool ou doit rester à Liverpool d'accord monsieur lu wax ni Sadio Mané desoo ko dara de Sadio Mané dese na ko Sadio Mané il est comme comment je dirais il est comme Messi mun naa wax loolu dafa nekk si exigence wu ñun Sénégal mu jëlañu coupe du monde c'est pas jël nañu coupe d'Afrique rek Sadio Mané gannaaw jour mag la instant yi loolu dañ koy forcer loolu mais war na jàng penalty de non dañ koy forcer loolu waaw loolu liggéey la bu mu war a def waaw jàng penalty parce que penalty moom léegi moom vraiment c'est des choses qu'on ne rate pas quoi loolu liggéey la bu mu war a def mais bu mu limiter Sadio Mané par rapport ak jël na coupe d'Afrique jël na Ligue des champions bien vrai que defal nañu ko si coupe d'Afrique bi vraiment dañuy dem ci coupe du monde buñ ko mënee dem buñ ko mënee jëli dañ koy jëli Sadio Mané si zone yu ñuy laaj coupe du monde
d'accord ngeen wala d'accord woon. waaw ci la bokk. kon bu mu ko limité bu mu wax ni Sadio Mané amatul dara lu muy prouvé am na lu muy prouvé ñu ngi koy xaar si coupe du monde bi. Liverpool laa wax de. par rapport à ça prouvé Liverpool laa wax déggoo dama ne la Sadio Mané. doit-il rester ou doit-il partir Sadio Mané. bon loolu moom soit moom lay revenir. waaw vraiment moom mooy xool ndax day dem wala day toog foofu. bu si ñëwaatee nag. bu fi kenn toog naan ñu ay dañ ko nii dañ ko. ak salaire ak même salaire bi. waaw non pas même salaire moom mën na koy bàyyi tranquillement. pas même salaire même salaire mais buñ ko defaraatee salaire mu si ñëwaat fa toog fa mooy il se sent bien foofu lu waaye di wax na nga ko noppi. comprendre nga nit dina nekk fenn di waxtaan ak nit ki muy waxtaanal si suuf pour bañ a frustrer neen ñu defee ko noonu pour seeni affaire baax. comprendre nga. ki gën a mën a comprendre toujours moom la ñuy yenn affaire man loolu laa ko gisee. mais Sadio Mané gisuma ni il ne se sent pas bien foofu. d'accord wala dañ ko frustré wala. Khadim Sadio Mané doit-il rester ou doit-il partir. loolu moom la concerné fi mu toll nii. pour mu toog wala mu dem moom la concerné. parce que li ne ci boppam xamuñu ko ak li muy dund ci club bi kenn xamuñu ko. d'accord. mais sa xarit waru wax ni moom la concerné. dafa war a joxe point de vue am. non mais sama point de vue la man kay joxe naa sama point de vue. sax nag c'est pas évident mu dem feneen am fa lu mu am ci Liverpool yi de. tey bu demoon Real Madrid ñaari match déedéet c'est pas obligatoire. doo ko poser la question. c'est pas obligatoire. pour ma répondre oui wala non c'est pas obligatoire. wala fay war na la réponse question bi xam nga lan la réponse oui la wala non Sadio Mané doit quitter. ñëw fan mat Real. waaw ñëw si laay mun na dem Real du fa jouer. mun na dem Real du fa jouer. jouer fa ñaari match ñett passé à côté ñu génne ko si biti. loolu système bi mais voilà na nekk. xam la ma tax Liverpool balaa ñu ko def loolu. dina jouer ay at yoo xam du gis ñu ko doo teg si biti parce que ñoom xam nañ ni Sadio Mané la ba pare. li fay def na ko fa ba pare. y a son kinésithérapeute qui a dit que Sadio Mané mun na jouer ba 37 ans loolu aussi beneen débat la parce que nee na Sadio Mané xamul sax fan la club bu foowukaay nekk en Angleterre. Il dit qu'il peut jouer jusqu'à dana mun na jouer comme Cristiano ni muy def nii jusqu'à 37 ans jusqu'à voilà quoi ba âge boobu loolu aussi c'est un point positif ci moom. loolu lañ koy souhaité surtout suñu fierté nationale la. mu joué fi lu yàgg ba xëy nekk fi doyen. di joué ñu naan yëfu mag rek lay def di rey mas yi. loolu lañ ci bëgg quoi. sincèrement. vas-y. Sadio Mané physiquement il est toujours présent. Sadio Mané. il a l'air d'un garçon boo xam te ne dafa am ay 22 ans. boo ko seetaan muy joué sax doo gis benn yoon boo xam te ne day dox. mais bu tasee ak Mbappé nga xam ne lépp dëgg la de. waaw ba tey mën na nekk. terawul ni ku nekk am nga sa say doxalin ku nekk am na ay feemam. ku nekk am na noo mëne. yaa ngi dégg ku nekk am na nga xam te ne noonu nga mëne. Khadim il peut jouer jusqu'à 37 ans selon son kinésithérapeute. bon. je pense. Inch'Allah ñu ngi ko koy ñaanal. d'accord ñu ngi ko koy ñaanal aussi. d'accord alors ñu ngi leen di fàttali gars yi ne yéen a ngi chaîne Senewood TV di wax ni débat bi intéressant na di nuyu Mr Mansour Bokoum qui est là xam naa Mr Prési du ñàkk incha mu teew si plateau bi di nuyu waa réseau bi seen groupe boobu yëpp di nuyu gars yëpp xam di leen wax ne tàllal nañ leen loxo également pour ngeen ñëw fii chaque semaine pour débattre des matchs tribune bi ñu ngi ko tuddee le club des supporters di wax ne toujours mu ngeen abonné toujours mu ngeen partager suñuy vidéo et di commenter également gars yi li ñu fi wax ak yéen seen commentaire également c'est toujours intéressant de les recueillir